Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yéen waa mbokk yi di 24 maa jëli soir man El Hadji Mor Dior Mbuub yow Sëñ Saliou seen émission bu mag bu rëy bi nga xay ni à travers le monde entier ñëpp koy laaj na man leen lool la su ngeen gisee nag ñu ngi fi yitteel rek ak activité ak jamono ji ak nawet bi nekk ak taw bi loolu rek a tax waaye émission bi moom émission la boo xam ni nit ñi dañuy téléphoné ak demandé ak laaj su gëjee am loolu dara nag activité yi rek a tax waaye bàyyi nañ leen xel ndax day émission Sénégal dem boo xam ni àll bépp a ko soxla xam ngeen seen émission yi passé ñu ngi woon ci Saakar Fatma ak historien bu mag boobu suñ doom muy El Hadji Papa Lomb seen nekkal noo war a naan sax ci émission bi waaye xam naa dafa ne ci ay activité waaye incha allah lu jàll suba ba ginnaaw suba dinañu passé émission bi waaye nag Ndindy 24 day seen kër ñu leen siyaare bu baax nag di ci jiital sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mi fi nekkal Xaadimu Rasuul yaakaari jàmm yi di nuyu sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Fallu di saari nag sëñ Fata Mbàkke mu sëñ Fallu Xaadimu Rasuul ci saari nag borom kër gi nga xam ni moom la ñàkk barki dem boo njaay mu sëñ Maam Mbàkke mu sëñ Fallu yal na yàlla yokk leeram cem seen maam Xaadimu Rasuul ci ñaanal sëñ Sa Mbàkke doom ju baax ji fi ne mu sut ko fal ci sa barkeem di nuyu taalibe si ak sëñ Madu Lo nga borom safe lu amaan di ko saari bu baax fala bàyyi ko léegi mu ñaanal ma taxawaayam ci dëkk bi rafet na lool di saare nag waa kër Sëriñ Tuubaa yi bàyyiwul kenn ak Cheikh si kenn nekkal nag ci technique bi muy xale bu yaru bu baax boobu ñu ko wax sëñ Fallu Njaay di taalibe sëñ Mamoor Mbàkke bi sëñ Fallu nga xam ne ci digal rek la nekk ñu ngi koy saare bu baax taxawaayam rafet na lool ak rëggam set na lool ginnaaw ba loolu jàllee nag ñu ngi sant yàlla di sant yéen di sant Xaadimu Rasuul di siyaare waa Touba jëm ca kanam di ci jiital sëñ Abo Mbàkke mi nga xëy ni mooy directeur général bi bu sëñ Fallu waaye nag di ci teg Cheikh Abdoulaye Lo di gone koo xëy ni ci bureau commission générale bi ci la bokk di kilifa ci safini ci Touba jëm ca kanam muy Abdoulaye Lo siège Dakar mbal mii bi mu amee taxawaayam rafet lool mu def ci àllam def ci taxawaayam ci dëkk bi ñu di ko ñaanal nag yàlla gën a yéeram coono Sëñ Tuubaa yi ba loolu muy sàkku mu conseil régional bu Njaaréem yàlla teg ko ci loxoom ndax war na ko mën a yor mën na ko yor ci comportement am mën na ko yor ci dignité am mën na ko yor ci personnalité ndax gone gu yaru la ba mu demee Europe lu baax rek la fa nekk woon dafa liggéey bu rafet dafa dimbali ñam fa tane dafa dimbali miskin ya dafa dimbali avanti dafa nekk ci sonn bi mu ñibbisee Sénégal Sénégal lu baax rek la nekk ci dëkk bi kon xale boobu ñu war na koo ñaanal ci ñaanal nag Maam Balla Mbàkke dama fàtte di ko wax borom xel comme automobile en face siège Pablo Dakar muy docteur Maam Balla Mbàkke di kenn ci sëñ Jili Mbàkke sëñ Saliou Mbàkke ñu ngi koy saare docteur Maam Balla laa ko tuddee ndax docteur la ci jàkke yi docteur la ci jumaa yi ma ngi liggéey jàkke ma ngi liggéey jumaa ma ngi jënd ay oto di ko maye di maye ceeb dimbali miskin yi jirim yi mbas mi mu amee Tuubaa Mbàkke loxoom jëndu ci ke lu war lu xel comme lu tëgg rek kenn du ko ca man kon ñu ngi koy saare bu baax di saare suñu di ñam bu baax a baax dina xamal ne nag lii ak cant yàlla la ndax maanaam na tey jii ñu naa ceeb bu yàlla ji tawoon waay tey ba benn taw baa ñaar taw waay ji waaye suñu gerte gi dana yàqu waaye baa suñu dugub dina yàqu kon bu suñu borom yàlla dogalee mu taw bu mel nii kër yi indoone nit ñi génn mbedd yi fees
ak sant yàlla la moo gën a tey jii ñu naan ba tawaan benn taw baa ñaar taw naay bu baax ndox moom lu mu yàq rek mën na ko defal lii nag lu yàlla dogal la ñaan ko nangu la ndax sëriñ Muntaxa moo ñaan doomi sëñ Basiru ju mag jooju bu ñaanee lu mu ñaan yàlla da koy nangu de mooy ñaan ni nan jàngal xuraan nan wàcce ci xasida yi nan sàkk sarax ca moo fi nekkal Xaadimu Rasuul ku fi nekkal Xaadimu Rasuul lu mu ñaan mu nangu lii moom ñaan ko nangu rek la yàlla ne ndox mu jàmm nawet yàggul ñu ngi ci mois d'août lee mu jeex kon ñu ngi sant yàlla di sant yonent bi di sant seen Tuubaa nii dëkk bi mel nag ak cant yàlla la te yii boo jàppan la voie d'Amérique xool ngelaw la fa xew ak ndox ba fa am ak kër yi fa am ca ñooñu di borom personnalité yu mag baa nga xool Europe la fa xew baa nga xool Rwanda la fa xew noonu ñu am ci inondé rek ak ndox mu bari ak mbeddi taa loolu ak sant yàlla la kon war noonu sant yàlla bu baax sant yont bi sant seen Tuubaa ci sàkk sarax nag ñi nga xay ni yàlla dogal na ndox mi àggul seen kër nan dimbali ñi nga xam ne ñoo waree ndax nawet yàggul de ci demee wax ni xam-xam le wërsëg dimbilee doole yërmaande bu yem ak télé rek télé gën képp ko xay ni tane na la ci dula dimbali ngir seen Tuubaa sam nawle boo yónnee na nga lakk waaye dëkk bi bu melee nii mbedd yi taa quartier boo dugg bu doon fukki kër juróom benn kër yi baa juróom-ñetti kër yi génn ñi nga xay ni seen kër walewul noonu dimbali ñi nga xay ni seen kër day walee ndax nawet yàggul ndax àdduna du dara lépp ci nekk lay mujj bu sa xel demee ci fii ma toog tey jii di wax ak yéen ci Ndindi nga xam ne fi la ñuy defee fi la ñuy dindi sëñ Fallu dëkkam fii sëñ Bamba jox ko ndigal muy def di dindi ko mu faj la ñu ne fii ci kër sëñ Mamoor Mbàkke sëñ Fallu mi nga xam ne bëgg dem jaay leen tàggu borom social ba waaja daal la gën Serigne Touba waaja ba gën Serigne Touba waajoo xam ne boo laajee daara yi li mu def ci daara yi def ko ci nit ñi def ko ci miskin yi def ko ci fuqaraa yi ah bu yomal xaar bu jënd ak sëñ Bamba ba demee ca maam ji du am kersa de sëñ Mamoor Mbàkke sëñ Fallu yàlla nañu ko yàlla fayal lu baax rek am solo alaaji maam benn bu ne bu doon nettali lu neex waaye mu jaar ca waaye nag nettali tax moom la tubaab naa le temps passe mais le souvenir reste jëf day wéy waaye nettali fi jóg ci àdduna du dara wax naa leen fii ñu leen boo dema neewal xam tey jii ña fa cëdd ca barsàq boo leen yéen tey jii ëpp nañ 25 milliards ci nit ñeen waaye yéen lu ngeen gën a bëgg dañu la naan dellu daaru dul yaa rek ba man faa def lu baax dafa benn saa ba man faa def lu baax man ko faa wax man faa jaamu yàlla ëpp na 25 milliards ne ca barsàq ñu fi des ëpp na 7 milliards ci li fi des di dox ci kaw suuf kon suuf soo rekk jara ñaam kon ña ca barsàq yàlla na daje yërmande Xaadimu Rasuul ak yërmande sunu borom ca ñun ñu fi desee gun ak su néew yàlla bàyyi def ba liggéey bi ñuy liggéeyal seen Tuubaa rek ñu am ci ndam màgg fa màgg fii nag mooy Tuubaa di dëkkub Xaadimu Rasuul ba nga déggee xaadim ba tey déggoo xaadim de kooku mooy maam bi génne fan bi góor gi demoon ci géej gi xotteeg mbir wooteeg màggal liggéey jumaa digle liggéey ak jaamu yàlla ak dimbali képp ko xëy ne yàlla baaxee na la ba sëriñ bi ne yàllal bahri yaa ahlal bahri ujoodul bahri bahri saqaaya nga dégg ko ba yow bokk ci yi dëkk war ngaa sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax foo dëkk Tuubaa rek ndam la kon exemple la war a doon képp ku ne ci dëkk bi sëriñ Bamba bii bokk ci woote bi ñu bisi da nga war a tegu ci yoonu siraatal mustaqim di def lu baax
di wax lu baax yéen ñëpp lu baax nekk ci loo xay ni bu la Xaadimu Rasuul woon pëkk ngay gesam ci moom doo am kersa baa nga mel ne Alaaji Fara Gueye Alaaji Fara Gueye papa Mbaye Gueye ma ca Ndakaaru te Géejawaay ba sëñ Fallu ne ñi ci soow bi na ñëw ci penk bi moo jëkk jaay alam jëkk jaay trangam jëkk jaay ay biyam toxu ci Touba kooku mel Fara Gueye ñeeño yu bari moo leen jiitu Touba yi nit ku baax ku bëgg Cheikh Massamba Diop borom Daaru Salaam mais papa Fara Gueye mi ni jooy bakk de mooy njaay ñu ngi koy saare di ko jàll aji Mbaye Gueye de passage mi nga xaye ni bu Fara Gueye ñëwaatoon du soppi toogaay de Mbaye Gueye nit ku baax ba mu nekkee Guinée Conakry Sëñ Tuubaa rek la fa nekkaloon daay ba mu nekkee góor yëpp ko fa jigéen yëpp ko fa mu futti ko rek doon mur Sëñ Tuubaa liggéey ba rafet ba day tukki la Mbaye def jëre ba tey ñu koy wax saani bokk ne ajot Fatou Mballo ma ca jëppal kon Mbaye yal na yàlla yokk fanam àggale yéeneem baax nag moom daa métti moo tax bukki ba nga ko joxe baax altine talaata àllarba da koo delloo ñu ni ko lu tax mun daa métti nan ma jox bon ndax boo bonee kenn du la set si kenn du la xëy kenn du la gont ku mbëru wéet waaye ko baax foo na ñu fekk dafa dee heure boo xëyee suba teel sol sa mbubb ni maa ngi seeti diw mbaa maa ngi seeti waa ju baax ju mel ni Fallou Ndiaye booy dem li nga koy ñaan da nga naan Fallou Ndiaye yal naa ko fa fekk yàlla na wér yàlla na yor yàlla naa ko fekk ci donkaase gi yàlla na ko yàlla dimbali maa fekk ko fa yooyu ñaan ngay ñaan bala ngaa départ dem ñaan yooyu bu ko yàlla nangoo ka ngay seeti mënatu laa fay koo xëy si woo ko danga koo fanaanoo kon taalibe Sëriñ Bamba yi na ñëpp jël exemple ci docteur Mame Balla Mbacké ba ngeen jël exemple ci Alaaji Abdou Ñaan représentant des jeunes mourides te Ndakaaru di taalibe Sëriñ Bamba dëkk Meexe Ñaan dimbali de commencé Meexe Pekes ba Njal ba Njool ba ba ngay ju Daaru Musti ku mu fi war a dimbali rek Abdou Ñaan dimbali la maa ngi siyaare nag sëriñ Jëmba sëñ Modou Kara de passage di ko nuyu bu baax di nuyu sëñ Fallou Mbacké mu sëñ Bassirou Aslo Fat Dama jigéen gu ñu mari Ngoné Aram Mbaye mi rambal dama joojo Njaay di ko temal digg sama groupe gal ku ko mbaa ku ñu daw Ngoné Aram Mbaye ñu ngi leen siyaare bu baax a baax a baax a baax di leen waxal ni nag lu baax du fi jóg boo xoolee ñu baax ñi fi nekkoon nee naa leen jëf mën naa lekk ku ne waaye fi lay bàyyi suuf fi lay bàyyi jëf de suuf mën naa lekk nit waaye fi lay bàyyi jëf de te sëñ Mourou Moussa ba léegi dama sëñ Tuubaa yi fi jaaroon di liggéeyal sëñ Tuubaa li fi doon def mi ngi fi ñu di ko waxtaane seen taxawaay rafet lool kenn ku ci nekk marqué sa jamono te sëñ Mourou Moustapha ba ci sëñ Saliou Mbacké mi mujj a gaañu gi bàyyi soxna Waalo Mbacké ak Alaaji Maamor Kébé lu baax li fi doon def ba léegi ñu ko waxtaane nga dem ci taalibe yi seetu ku mel ni El Hadji Babacar Kébé bàyyi ajaratu moom mi Kébé représentant miskin yi jirim yi ak baayo yi ak fuqaraa yi dimbali nit ñi di bay ci tool bi Sëriñ Bamba bi nga xam ne lépp lu Babacar Kébé bàyyi woon mooy bàyyiwu ko mu booy bàyyiwu ko mu róor bàyyiwu ko mu ñoŋali ma nga cee liggéey ba rafet ak borom këram nga Alaaji Abdoulaye Takke mu sëñ Saliou Mbacké mu Xaadimu Rasuul ñu ngi siyaare nag sëriñ bu baax ba sëriñ Cheikh Saliou Mbacké de passage le bienfaiteur de l'islam le fondateur des mosquées et des jumaa ñu ngi koy siyaare waaye waa këram yëpp di siyaare sax Papa Ndiaye sëñ Balla Jaxate fàttewul kenn képp ki taalibe sëñ Cheikh mu sëñ Saliou ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare waa kër sëñ Tuubaa yi di leen wax ni war na noo sant yàlla bu baax bu la yàlla boo nekk Sëriñ Tuubaa nga dëkk ci dëkkam bii war ngaa sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax ndax dëkk bi dañ la koy jagleel rek waaye bu la ko jóglu doo fi dëkk kon boo yàlla baax yi nga dëkk Touba am fi kër siège fi sëñ Touba dala jox ci xéwal yi war ngaa sant yàlla sant yoon bi sant sëñ Touba loo mën ci jaamu yàlla nga jaamu ko yàlla
loo mën ci dimbalee nga di ko dimbali. xoolal barki dem mooy njaay rek Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi dekkooleel maam Cheikh Ram Fall mi nga xam ne moo ne woon sëñ Bamba moo xàll yoon yi ba mu ne nañ waykat ba nee na ko Cheikh Fall bi àll bi de nañ kenn ñëw fii yaa ko kenn jëndiwul moo war moo ni woon ni jariñu ci Serigne Touba war ni ab taal bi def di jariñu wan amur dëgg fi mu war a jaar ak ni mu war a def maam Cheikh Fall di ko def sëdëm bii fi dekkaloon maam Cheikh Fall bàyyi fi ko bëgg démb ñu ngi koy saare di saare sëñ Mourou Mbend Amin mi ko fi wotu yàlla may ko fanu gudd ba lu bokk mi tàmbali woon sëñ sa jëmm tàmbali woon ko yàlla na ko àggale ba defee fi boppam ndax ñun amuñu loolu Sëriñ Tuubaa moom la ñuy waajee moom la ñuy wàllee mooy sunu ndey. waaye nag bu la yàlla dimbalee nga dëkk Tuubaa Mbàkke bi nga ñëw ngeen def benn jiin mbaa benn caay ak festival di yaxantu Sëriñ Tuubaa dimbali la ba nga yori magasin yori bitik yori wata ndox mi mel ni dëkk bi nga ni yàcc ne sax ni buru mu xocc ndox dimbali woo kenn jàll jalaw mi la ko mi la jàlloon jal baa ngi taxaw di la xool de nee naa leen jàll jalaw bu la jàllee jal bi dalay jal gaa yi ni gaa yi dem te waajee tox naa ko jal ba ñu lay saawaay geesul gaa yi boo leen gëstuwul nag jàll jalaw mi la jàlloon jal bi moo lay jël ñu jalee la jéggi la jaare la 4 mois 15 jours ñu tënj la loolu la gën sa ginnaaw nga daj ko ci doo alal ji ci doo ci am salaamaaleykum. kon boo la yàlla dafa dee teraanga nga gis réew mi li fi xew gis kër yi génn boo demee Ndamaatu sa yaram ndaw nga dem Sura sa yaram ndaw nga dem Giraadeen sa yaram ndaw nga dem Kër Ñang sa yaram ndaw nga dem Njaay sa yaram ndaw nga dem Asalem sa yaram ndaw Saam moom kenn waxeewu ko Route de Mbacke kenn waxeewu ko dëkk bi mel nii mu mel nga am teraanga mën a social mën a dimbalee waay dëggal Sëriñ Tuubaa waay adduna kenn taxu fi loo fi ci dafay jeex tout passe dans l'espace comme rien n'était venu ci adduna du dara lépp day jeex saa soo julee dimbalir ni iwee ñu mekkat say loxo ngay kat man maa ngi ñëw salaamaaleykum ñëw naa dara dun yàkkat waaye maa ngi ne daal wu ma dara ñu mekkat ci loxo yi xam ne li woo dara saa soo fi jógee di dem ñu tuddal la néew kat nga yaa maa ngi dem ba tax kat waaye maa ngi yóbbaale wu ma dara boo ñëw du woon di dara booy dem doo yóbbaale dara kon matériel bi la yàlla dénk nga jot ci waaye dëggal Sëriñ Tuubaa waay dimbali si jaam yi ak miskin yi gërëm yi mel ni Alaaji ji ne mbay mbaa Alaaji yoo kebe baa nga mel ni doomi Sëñ Bamba yi fi jaar liggéey Xaadimu Rasuulullaah baa nga mel ni sëti Sëñ Bamba yi fi ne dimbali miskin yi gërëm yi Tuubaa gi nag moom lu faay am ca lu baax sëriñ Sëñ Bamba la ko jox mbaa Seex Sëriñ Tuubaa waaye am na fi ñoo xëy ni duñ dimbali kenn duñ sarax gumba duñ sarax gaana duñ dimbali miskin loolu yoo dantey boof waaye nag yàlla moom noppi na moom gis na lépp xam na lépp ku am moo la jox ku ñàkk moo la xañ waaye day bu dee yàlla dimbalee jox la alal waaye dimbalee ca waay ngir yàlla yónni jëm Sëñ Bamba ay waaye tëggaay yi ci dëkk bi xool dëkk bi ni mel ci ndox ca xool leen teraanga yi ne Tuubaa Mbàkke milliards yi ne Tuubaa Mbàkke millions yi ne Tuubaa Mbàkke ay waay ci ngeen koo xool xam ne bi ngeen fi ñëw andi wu leen ñaari dërëm Sëñ Bamba leen ko jox jël leen ko defar ko ci dëkk bi Sëñ Bamba bii comme que dëkk bi moom ku lu sëti Sëñ Tuubaa yi mbaa ñi fi nekk Sëriñ Tuubaa duñ fi def dara ñeneen dëkk ko fi dara yéen ñi fi nekk Sëñ Tuubaa dégg lu wërtëg ay waay ci dimbali doomu aadama dimbali dëkk bi ndox mi ni mel ñaaw na de mbedd moo jaar doo sànni batt mu tag ñëpp di xoolee kenn ku nekk di fexee rek ba sa kër taa waaye mbedd bi ko ci dara te màggal gaa ngi ñëw ñu ngi seenu ponkal bis bu ma sa jaar jéggi jàll dem bis bu mag bi tax ñuy liggéey màggalu Sëñ Bamba bi bii Xaadimu Rasuul waxal ni na ma ci ñëpp santale yàlla mu màggalu Sëñ Bamba bi cancer ak choléra ak sibbiru ak feebar ak corona tappi dañuy jaar ci comme jàll bëggal dañuy dem Tuubaa lay def kenn mu nente dem Tuubaa bu càllaandee bis Sëñ Bamba bi kenn du ko bàyyi bu paralysé des koy màggal bis bu ñëw mooy dàq ba leen bis nangoo naa ci Sëñ Saylu Mbàkke mu ni wax nanu ni bu yomal xëyaamee ña ca àjjana bisum màggal bu jotatee
bu fi bu di sëñ Sadio dañuy yëg bën waa tey ji moom lu ma doon àddajeke bën fu ko doon ko ful ba mu ñeen fukk ñu tey bi surtout tey ji loolu màggalu ca Daaru Dunya loolu nag bu amee nga bokk ca bis ba danga caa war a def ay wàcce ngeen waaj màggal gi waay fa màjjal màggalu sëñ Bamba gi na ñëpp préparé ñii xotti nanu xotti ñii jëndi nag nan jëndi nag ñii jëndi xar nan jëndi xar na ko ñëpp waaj ñu defaraat kër yi defaraat mbedd yi peinture kër yi dimbali nit ñi ba màggal gi ñu waaj ko ñu màggal ko ci bismillahi rahmaani rahim màgg jël bala mi na bisu sëñ Bamba kenn du ko fomm màgg yi dañ koy màggal dara duñ tee màggal bu càllaatee ñu ngi woo Afrique ñu ngi woo Europe ñu ngi woo Océanie à travers le monde entier lancé na waaye na di taalibe sëñ Bamba yal na yàlla may xéewal dimbali la ba nga màggal si ñu ngi saari Alaaji Abdou Thiam représentant de Serigne Touba ci Guinée Conakry ak Saliou Thiam ak kàttu doom ju baax ci El Hadji Babacar Thiam ñoom ñëpp ñu leen di woo dama ni am ñu loolu màggalu sëñ Bamba gi ay waaye da ko ñëpp waay waay yéen ñu yor stóot ngeen ñu leen dimbali miskin yeeg girim yeeg bàyyi bu ñëpp mel leen day sëñ Mamor Mbacké mu sëñ Ibra Xujee moom mu sëñ Mudu Xabaan mu sëñ Mënduma Mbacké day moom mbal mi bi mu amee xaaju bari la génn à travers la moo naa ci def ko ci mel ma ko soosuloo moom da bu ñëpp mel ni moom dëkk bi dootu taal ñoo ñeex sàmpal lanu boo génnee ci réew yàlla dimbali la nga am wërsëg na saxal dem sa ginnaaw la nga fàtte woon sa bëggoor ko nee woon na moon ca ko daal 1981 ku tukki doon buur boo ñibbee doon baadoolo waaye boo tukkee doon baadoolo boo ñibbee doon buur ay waay woote bi ñuy woote ngir yàlla yónni jëm sëñ Bamba ay waay ceegi ci ngeen wàcc bi sëñ Tuubaa bi waay màggal gi jot si na nag de daanaka desetul weer na ko ñëpp waaj ci biir dinaa leen yéegi leer nag màggal gu ma sa am incha allah bii ñëw mooy dàq yàlla ci yàlla yooyu bëgg jàmm may nu kattan may nu wér may nu wérle ba nu waaj ko ba def ko di saare nag seen laat njurul mu fi nekkal Serigne Saliou Mbacké ibn Cheikh Abdou Mbacké yàlla may ko kattan may ko wér ak wérle ba mu bàyyam ba fan sa barkeem di saare Serigne Fallou Mbacké mi fi nekkal Cheikh Bara ma ci lay kooku nag moo taxal ma si moo tax ma daw safa maro moo sens centre maa ngi koy saare di saare nag Fatima route de Guédé maa ngi koy saare bu baax ak kajartu ca saab dama leen wax ñu leen nii sama émission tey bii lépp ci màggal gi la bëgg bis bi jag rek moo tax may woote waaye dëkk bi ndox mi bari na de ay waaye ci ngeen a jàpp ci ndox Tuubaa mi Mbacké balaa màggal gi yegg si waa diaspora ñu ngi leen di woo lu waay mën a def ba mbedd Tuubaa yi set taa yi deñ ndox mu dem mbedd mi normal nit ñi mën a yaadee na ko def ku ne Europe ak ku ne Afrique ak ku nekk Asie ak ku ne Soudan ak ku ne ci golf bi na ñëpp wàcc bis bi sëñ Bamba bi am na loolu màggal Tuubaa Mbacké ñu ngi woo ñëpp ñu ngi woo góor ñu ngi woo jigéen ñu ngi woo ndaw say saare nag kilifa yi fi bàyyi ko doonu lim ndax ko lim juum waaye chef de religieux fi nekkal di la gël sëñ Tuubaa jóge fi dem bar sàq xam nañ leen yàlla na yàlla yërëm ci yeexe leen di félicité nag sa Ahmad Mbacké mi fi nekk sëñ Mourou Moustapha ci bisu màggalu sëñ Cheikh gi jàll lépp loolu ci def dina yàlla yokk loo yool ba ak gën a yéene yi ñu ñàkk ko def ci ñaanal sa Ahmad mi fi nekkal Cheikh Mourou Moustapha yàlla may ko fanu gudd ak gën a yéene di saar nag sëñ Ousmane Mbacké mu koy defaat ma borom naas bokk ndem soxna Daba ak sëñ Mooma Tan min dénk organisation màggal gi fi mu teg tànkam bu bàyyam ngay defaat ba ñëwaatoon du ko soppi mu nga xam jumaaji sëñ Mooma Tan yow tegu ci yoonu siraatal mustaqiim rek ne ko dara loo xam ne bu ngay defaat ba ñëwoon mu dindi ko gor la géer la nobal la waaye ndax noonu la war a mel jëleel naa ngay defaat borom naas Cheikh Moudou Moustapha mi jëmbat garab yi yéen a mag jàngal ñu fi raw jëleel naa ko waaye jëleel naa soxna Maguette Sall mën jëloon Kébémer jox ko kay ne borom noppam joxe soxna Maguette ma ko du ka nga jiy yaay mooy baayam ma ko du ka nga jiy bu la am parti far jor mbay jëndee baayam bokk ndem dem waar jor mbay jëndee min demal loxo ba paxatu xuti biir bi yooyu ko jël biirum ko ma ko jot sa ngóor a ngóor a jaay ma ca ngana toy bari su bari takkoon du daw du sëriñum ndaal yi dem ñu ko rek fital sëñ Ousmane Mbacké noonu la mel di siyaare soxnaam ajortu maam say ak soxna sa Njaay waaw kër ko fàttuma kenn di siyaare soxna Daba Mbacké ak sëñ Momadou ak soxna Mouti maa ngi leen siyaare ñoom ñëpp de passage di ñaan yàlla may leen fa di guddi émission bi nag ragal naa ni suba bàggi naa suba dinañ ñëw
àggale sànq Fatma Papalo du historien dafa gën tey ji nekk seen yitte waaye lu jàll suba dana ñëw dañ fekk gën def nam auditeurs yi lool ndax xew-xew yi fi aman xam nga sëñ Mamour Mbacke Fallou kenn du ko fàtte mukk ñu ngi ñaanal sëñ Moussa mi ko fi nekkal yàlla may ko fan gudd may ko wér ba lépp lu sëñ Mamour lépp loo xam ne sëñ Mamour Fallou tàmbali woon na ko yéen ko sëñ Moussa di saare maam ay Mbacke soxna su baax si ci biir saare nag ayor nday jaay fata dama jóg ci di ko tëgg mukk ci di ko gërëm di ko ñaan dafa am rafet na lool ci kër du fata Mbacke di sëriñ di saare Alaaji Jeey Alaaji Ñang ñoom bàcc gars yi ne yëpp ca kër bi di liggéey bu rafet ak jëri Ñang ñoom ñëpp ñu leen siyaare kontaan ci yéen lool waaye nag lu neex darul doy waaye du nga wàcc di àggale émission Sabri di koy siyaare ma ko du Jóob ñu ngi koy siyaare bu baax ca Dakar représentant Amady ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax di leen wax rek ni woo leen gars yi borom alal yi génn leen ci dëkk bi nii mu mel ñaaw na ci nawet la nu ne ndax mi bari na nen génne alal yi génne xaalis bi lépp lu koy bay def ko ci dëkk bi sëñ Bamba bi am na ñoo xam ne day mun ko fekke woon du mel nii ayatu moom i kebe day li ma ci mën mu ko ciy def ma ngi dimbali ñi nga xaay seen kër daa wale di leen jox ndawal di joxe pep di joxe ceeb di jël ay suuf di saari yi kon ajaratu moom i kebe nan ko bàyyi jàll subaa bi ñëwaatoon day moom la def mu nawle di saana sëñ Mamadan ibnu Cheikh Abdallah ibnu Khadim Rasoul nga commencé jumaa ji ba ba nga dem allié te sëñ Moussa dama Alaaji Baara ju baax ja lépp li ci sëñ Mamadan man ak sëñ Baara man ko ca ñu ko ciy def ak sëñ Moussa dama Alaaji Baara ja di saana sëñ Moussa magam ju baax ja sa sanat ba di ko ñaan yàlla may ko fa dugg may ko wérle di saari ñëpp ayet moom i kawee na du ma jóg ci moom di ko wax ndax day femme de fer di nit ku yiw di nit ku baax ku mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa doo ko dégg ca Ndawara Ben ja doo ko dégg ca Ndaga ja doo ko dégg Sorano doo ko dégg Grand Théâtre doo ko dégg Kassine Samba Thierry Diallo doo ko dégg fenn fooy dégg moom it ma nga ca màggal ga de ma nga ca jàngee de ma nga ca jumaa ja de ma nga ca sasal ba ma nga ca sosaan ba kon kooku war na koy ñaanal di saare nag Maam Balla Mbàkke bu baax yàlla dem ko kattan ci dimbali ko ci jàppale ko dafa ko lu kaw jotam docteur moo ko sëñ Jili Mbàkke bi sëñ Saliou boo ko di saare ñëpp nag El Hadj Massara Thiam ñu ngi koy saare de passage mbay daa fa soo sa fàttewuñ kenn di saare waa kër sëñ Fallu yëpp da asat ba mu jeex li ma bëgg la wax nag